kon noonee la ñuy def rek Yewwi la daal di dalalaat keneen ko beneen ndaanaan boo xamante ne mi ngi fi boobu ba léegi di xaar. yàlla dogal mu doon ab jàngkatu xasida bu mag ñu koy woowee Mamadou Sène dëkk Ngunjaan Jaak mu doon koo xamante ne nag wax dëgg yàlla kun yàgg di topp la ci njàng ndax num ci amee engagement ak ni mu ciy góorgóorloo bu baax a baax mu doon ndaanaan ci biir ndaanaan yi nga xamante ne ay sagu Ngunjaan lañ ci wàllum njàngum xasida ndax yàlla dafa dogal ñu xam ko bu baax te lépp mun naa wax ne ba muy door dañ cee fekkee lu bëree mu doon ku am pas-pas jaxasoog ñun lool yàlla dogal wax dëgg yàlla mu doon suñu soppeetam ñu bëggal ko suñu bopp bu baax a baax nag di ko ñaanal moog mboolem jàngkat yi nga xamante ne dañoo feete ci boor boobee di liggéeyal sëñ bi te am ci fulla bu baax am ci takk bu baax am fiñ ci jële Ngunjaan tam ak fiñ ko indi wax dëgg yàlla noo ngi leen di ndamoo bu baax di leen sagoo bu baax te di leen ñaanal yàlla fépp fu nuy dégg jàngkat bu mag ñi ci mel ni Xaadim Gueye Xaadim Kebe ñu dégg leen ñoom fi ko raw insha allahu taala kon sëñ Xaadim noo ngi lay Yewwi bu baax jërë ngeen jëf kon sëñ Mamadou dañ lay dalal ak jàmm ñaan la nga bàyyi la nga nuyoo internet yi rek. waa kay jërëjëf Serigne Daaw ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sangu-sang yi ñu ngi sant Serigne Touba bu wér waa di ko santale yàlla ci bés bu rëy bi muy bésu tey bi di bés bu rëy ci ñun murit amuñu lu dul bés bi Sëñ Touba ki ko xam ak tawxiid gi nekk ci moom ak baax gi nekk ci moom ak wéetal yàlla gi nekk ci moom ak ragal yàlla gi nekk ci moom mosul santaane dara waaye bés bii rek la dem ba xeeb boppam ci ne woo naa ñëpp na ngeen ñëw santale ma yàlla kon lot na ci li mu doon def kon lii lu rëy la ñu ngi ci sant yàlla nag bi ñu ci saa borom boole Sëñ Tuubaa boole ñu ci ñoñam ba jëmmi bés bi rek ñu fekki ko waxuma la leneen li ci xew loolu rek doy na sëkk sant yàlla kon ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér waa di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen lañ fi fekk ngeen taaral jëm ji di ziare bu baax jëwriñ bi mu fekk sànq muy waxtaan Modou suñu jàmbaar ji Sëñ Modou jàmbaar la waxtaan ji am solo lool ñu ngi ñaan saa borom gën a wéral xam-xam bi yokk ko barkeb Sëñ Tuubaa barkeb bés bi Sëñ Daawda comme ni nga ko waxee yow ngay sama xarit di sama soppe ñu bokk lépp lii ngay wax ni ci ñun lépp ci Sëñ Tuubaa la ne ndax Sëñ Tuubaa mooy liggéeyloo ay ñoñam du bëgg koo liggéey rek di liggéeyal rek liggéeyal ko waaye Sëñ Tuubaa moo lay woo ci jëmmam loolu nag bu la boo amee tawfeex mu woo la doo ko sañ a bañal dara kon xëy na looloo ñu daal rek ñun moom lu dul Sëñ Tuubaa ñoruñu kon salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah alhamdulilah sëñ Mamadou am na solo bu baax ñuy gën a am mbégte rek di waa kay di tuub di ziare bu baax suñu bàyyi Adama Su moom tam muy jàmbaar ju mag ci toolu sëñ bi wax dëgg yàlla di ku baax ku ñuy bàyyi xel la moom ci soññee ci lépp ci ñaan kon ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool suñu kanam barki borom Tuubaa di ñaanal Baye Ibra suñu baay jooju saa borom yokk ko leer xaare ko aljana macha allah amiin ya rabbal alamin kon comme ni nga ko waxee rek muy lu am solo wax dëgg yàlla bés bi tey di bésu mbég di bés bu mag boo xamante ne comme ni nga ko waxee Cheikh Ahmad Bamba mi nga xamante ne moom moo ko woote xeeb ci boppam moo tax mu woote ndimbal ngir taalibe yëpp ak ñi dul ay taalibe sax waaye doon ay jullit kese mu sakku ci ñoom que ni képp koo xamante ne mbégam sa mbég la nga ñëw santale ko ci bés bi yéen ngeen doon ay liyet naa mun naa ko woye noonu ñoo xamante ne wax dëgg yàlla ku dul Cheikhul Khadim yëngalu leen ngeen ci ànd ak nit ñi ci àndin gu sell àndin gu ama am solo ndax bés yi am naa yaakaar ne yéen a koy taaral bu baax a baax ngeen féete ci tool boo xamante ne tam nekkut tool boo xamante ne tool bu yomb la te boobu ba léegi ngeen nekk ci ñu bëggoon xam rek
jaar-jaar jéeg li leen ci xiir ak yu demee noonu ndax yàlla dafa dogal ne buñ la bëggoon présenter fii xëy na école français ba la ñuy commencé yàlla dogal ñu nekkoon fa dox tuuti nga bàyyeekoo foofu soobu ci lii ba yàlla dogal tey nga am dayo bi nga am loolu lan nga ñu ci mën a wax. waa di ci sant Sëñ Tuubaa rek te xam ne xëy na comme li ma tàmbalee yàlla na doon dëgg moo ñu liggéeyloo Sëñ Tuubaa nag bu la liggéeyloo li war ci yow yëpp moo koy def bu ma juumul bu ma xëyee sama kër sëriñ laa xëy ndax moom dafa baaxoo saa bu ma xëyee bu ñu wàccee kaamil yi mu jàngloo bu ma jàngloo ba ma ne ma yeewi naa la nga wéer parce que yow ñëpp la bokk waaw ci suba si ñëpp la bokk loolu nag ak sant yàlla la macha allah ak sant Serigne Touba ndax it du ku mu neex nga liggéeyal Serigne Touba Serigne Touba bu ñu dimbalee xéer bi ci boppam ñuy xëy ci moom di wàcc ci moom loolu ñu ngi koy sante waaye du suñu njàmbaar du suñu pexe du suñu dara lépp ñu ngi koy delloo borom bés bi tey ñaan mu yokk ko barke xasida yi alhamdulilah ndax mën nga ñoo dikkal rek wala nga ñamal ñu tuuti ci li nga xamante ne moom moo la xiir ci yëkkati njàngum xasida te ñu jàpp ne xëy na mënoon nga bañ a am kenn sa ginnaaw koo xamante ne mënoon nga ko cee roy ba loolu mënoon sabab sa yoon mën a gaaw ci lii. loolu lan nga ñu mën a wax. loolu moom sant ko Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa la rek. alhamdulilah suñu lépp Sëñ Tuubaa la. jàmbaar Sëñ Abdoulaye danaa wax jàmbaar amul. ñu dimbale rek a fi ne. ndeysaan te kenn ku ne ci ñun boo nattee sa bopp. boo ci génnee Sëñ Tuubaa dara desu ko. kon lépp Sëñ Tuubaa la. lépp ñu koy delloo Sëñ Tuubaa la. ndax am na ñi ma fi dàq baat dàq maa jàng foofu. amaana li sëñ bi dogalu ko. waaw waaye de passage maa ngi ziar sa mag ju baax ji sëñ Cheikh Abdou di jàmbaar ci xes jaar na fi sax sànq laata di jàmbaar lool mën a jàng lool waaye di ziar ba sama jëwriñu boobu muy sëñ Baye nga xam ne danga baax lii ngay wax nii xëy na mën naa la cee ñambal ci loolu ci moom ndax Sëñ Tuubaa ci moom la ñu jaarale muy sëñ Baye xasaay waaw wax dëgg yàlla dogal na prise bi ci moom la ko sëñ bi jaare mu jaar ci ñun ndax doy na ci sëg fu ma dem ñu ne ma jarbaatu Sëñ Baye moom la rek doy na sëg muy ku baax ngir nga doon ab jàngkat waaw ngir muy ku baax mën a jàng lool waaye am taalibe lool te tabe ñu koy roy ci lépp nag mënuñu koo jot alhamdulilah macha allah kon xam naa dañuy baral jéego yi rek jéem laawoo ci liggéey bi nga am foo dugg ak ñun rek ñu ndax bés bi gën a kii gën a taaru insha allah kon bismillah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammad wa bi abi wa baykata ila janabi wa fi anni ma yuqin bi abdillahi ay walad abbasika farni bi abdillahi umara حنك بدعبا لا يضر ولا ابن مسعود وجاء بسلام دنيا البلاء وقر العين وكلام ابن مسعود وجاء بسلام وابن مسعود وجاء ابن سلام كل البلاء والرمي والكلام
والسماء بأمنا فإن البزير
وكانت وسلي لمن يدعو به سعادة الدارين ودية وللذي دعاني بنظمي بالأمن والأمان وبسعادة الجنايا عن جلة الأفراح والكنايا وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات المكترب والنزاب والبشرات والتسليم ماتنا ومن بشر وسلم على النبي وعلي ما فينا من كل عليك كل الثياب يا سيد لكل زمان تكفيرا بعد قد سعاد فيك يا رب يا ربنا وقلنا وكلنا ربنا المستقبل صلي على النبي وسلم واقضي حاجة كل مسلم وسلم على النبي وسلم واقضي حاجة كل مسلم njàng mi am na solo njàngin wi tam am na solo lool macha allah di yàlla kawe na suñu ndox kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax yëpp nañ ci seen bopp tam te yaakaar naa képp ku lay déglu bëgg na lii dafa neex wax dëgg yàlla dañ ciy am yëg lool xëy na nag dañoo xaw a ndeysaane lool waaye nag macha allah daal sëñ bi daal wax dëgg yàlla am na